Diop info mooy seen bu gën a wér te wóor te gën a leer information daw leen gaaw dem abonné te ngeen xam ne dara du la rëcc ci information. gerte kembe. gerte kembe men. waaw xolli sàqam yi. yee waay Samba. xolli sàqam yi. xolli sàqam yi waaw. wooy. xam naa ne gerte gu bees gi. nga xamante ne bees nañ ko ma dompi moom ngay jël rek ñu tibbal la lu bëree bëri ci lekket gi. wala nga tiim sa saaku. yow personnellement saako gerte lay arrangé. saaku gerte. d'accord xamante ne bëgg di xolli rek. xolli sàqam yi saaku bi balaa muy xaaj nga suur. yeewa ba du ma la wax dara. balaa muy xaaj nga suur. ndax xaw ma lu ma lay wax. moo tax du ma la wax dara damay noppi rek. mu toll nii daal. loo ma ci mun a fabal tey ci ay saaku daal yittewoo naa ko. xolli sàqam yi ñëpp mun a ndekki ci gerte gu bees gi. baax na. kemb gi. kemb gi waaw xool sàqam bi. waaw amul problème. am na ci nag yu sew a sew. yu sew yu neex loolu waaye. yi sax suukar. waaw saf suukar neex loolu tabar fakal. tey soxla woo gerte doom bu dijji bu sew nga bëgg. bu sew bi nag yittewoo naa ko. d'accord. boobu daal tabar fakal. képp ku amuloo publicité dawal gaaw dem seeti sunu service commercial bu Diop info seen numéro mooy 75 630 41 13.